dalal ak jàmm ci suñ kër gi di suñ production di leen xamal ne ñoo ngi amal ay histoire yu am solo te di leen jariñ fekkee gan nga ci chaîne bi nga abonné te partagé ko sa ay xarit ngir ñu mën ci jariñu sunu production sunu mbégte. salaamaaleykum wa rahmatullah ginnaaw bi ñu leen nuyoo ñoo ngi leen siyaar di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen di leen wax nag ñoo ngi leen indil seen 3e épisode bi nga xamante ne mooy série Soxor. ñoo ngi yemoon ak yéen nag fi nga xamante ne kii di wujj Aïssa demoon na ci ab sëriñ pour liggéey Aïssa si noonu si la ko liggéeyoon Aïssa daal di dof ba Aïssa yeewu ci hôpital bi sax sonal waa hôpital bi lool. Aïssa lu mu nekk ki jigéen bi mu yeewoo ci daala kuma boobu noonu doole ju bari la indaale. ndax kii di sëriñ bi liggéey bi mu ko liggéey dafa diis loolu ba tax na Aïssa kenn mënu koo téye ci biir hôpital bi ci noonu nag si lañ wooyee gardien yi nga xamante ne ñoo nekk ci biti tànn ci ñu am doole lool ñu ñëw si lañ fexee jàpp Aïssa daal di koy yeewu ci kaw lal hôpital bi. balaa ñu koy jàpp nag pour yeewu ko ci lal hôpital bi sonn nañ loolu ba ay bagages yu bari sax yàqu na fa kii nga xamante ne mooy jëkkër Aïssa nag amoon na lu ko metti loolu ndax Aïssa mii ni mu yeewoo jaaxal na ko trop donte moom. bu ma bi ko Aïssa bu ma xoon jëlee na ci gaañu ndax loxo bi dafa rëq maanaam dafa am problème mais métti itam sax yëgu ko ndax yërëm Aïssa daanaka problème Aïssa yi daal da ko gënal ab problème am ba tax na loxo bi lu muy métti yi bàyyi ko xel benn yoon ngir yërëm Aïssa. ginnaaw ba xew-xew boobu amee ba lépp dal guddi googu nag métti woon na ci Moussa Ndiaye loolu ndax guddi gi yëpp Moussa Ndiaye nelawul benn yoon moom ak ñi nga xamante ne benn lañ ci ay mbokki Aïssa. ndax kii di yaay Aïssa nag ñëwut hôpital ndax wér-gu-yaram moo ko mayut te dafa jëmoon mag te dafa amee woon feebar bi nga xamante ne moo di cardiaque ba tax na sax xew-xew yi am yëpp yëgu ci dara ndax kii di Moussa Ndiaye day ragal su ko woowee wax ko mën na koo tiital daaneel ko ba mu indil ko ay musiba moo tax liy xew yëpp wax ko ci dara. Aïssa nag am na benn mag bu góor boo xamante ne bokkoon na ci ñi nekk ci hôpital ba kooku woo nag ki nga xamante ne mooy yaay Aïssa mais moom waxu ko lu xew benn yoon ndax. li nga xamante ne Moussa Ndiaye xalaat na ko moom loolu la doon xalaat ba tax waxu ko dara mais bi mu ko wooyee wax na ko ne Aïssa moo ngi ci jàmm waaye yokk ay ñaan ndax fi mu toll nii feebar bi gën naa garaaw waaye waxu ko nag lan la Aïssa def ci hôpital bi ak bitis yi mu fa def yëpp nettalu ko ci dara ndax moom tamit mu ngi xalaat soo ko nettalee comme que yaay ji nekkul ku wér te feebar bi ko dal di feebaru cardiaque tax na nanguñu koo wax li xew ci hôpital bi benn yoon waaye wax na ko daal pour mu yokk ay ñaan. xamal ko ne Aïssa daal fi mu toll feebaram bi dafa gën a yokk mais wax ko lu xew benn yoon ci noonu Aïssa moom bañ ko jàppoo tëral ko ci loolu hôpital bi sonn gi nga xamante ne sonn na ko ak bitis yi nga xamante ne def na ko jàpp na yaram bi ba nga xamante ne bi ñu ko tëralee tuuti la tëdd daal di nelaw donte bi mu tëddee doon na yuuxu mais li mu tëdd ak li mu yuuxu bariwul ndax coono gi jàpp na ko ba mu sonn loolu si noonu mu daal di nelaw mbokk yi nga xamante ne nag ñoo ngi loon ko seet si ak kii di jëkkëram toogoon nañ ci biti di waxtaan jaaxle loolu jëkkër ji nag mënut a toog moom foo ko fekk mu ngi dox di jaabante gàddu loxo bi mais loxo bi li muy métti yëgu ko benn yoon ndax problème Aïssa yi. ndeysaan kii di Moussa Ndiaye guddi gi métti woon na ci moom loolu ndax nelawul benn yoon ndax kii nga xamante ne mooy Aïssa li ko dikkal jaaxal na ko trop te jàppoon na ne soog bi su Aïssa yeewoo du demee nii ndax ñoom li xew lépp soog bi nga xamante ne Aïssa def na ko moom lañ ko yaakaar. donte médecins yi sax am nañ ci jaaxle ndax mësuñoo gis soog bu mel nii malade bi yeewu mel nii mais ki nga xamante ne nag mooy Moussa Ndiaye mu ngi xalaat doomam ji nga xamante ne Aïssa amu na ko ak Aïssa mii di soxnaam si baax foofu nga xamante ne Moussa Ndiaye moo ngi dund métti yooyu noonu ak boole ko xalaat yu métti moo ngi tolloon ci waxtu 6 heures jàpp 7 heures ci noonu si lañ jékki-jékki gis kii di Rama daal di jugee fa mu demoon daal di ñëw Rama nag bi mu ñëwee dafa gaaw njëkkantu ki nga xamante mooy Moussa Ndiaye ne ko sang bi maa ngi jégalu bi ma yeewoon nag gis naa sa affaire yi bëri loolu coono yi ma dund démb xam naa ne moo jàpp sama yaram yi ak dem hôpital bi ak jàppoo bi ba tax na bi ma tëddee man daal damaa tëdd rek daal di nelaw ci fajar sax laay doog di yeewu sans sama yére yi ma soloon daal di sangu mais yére yi ma bàyyi woon démb mu taq deret noonu laa fanaanoo bi ma yeewoon nag si laa gis sa appel yi daal di daw ñëw daal di koy laaj nag ba jàmm la ana ki nga xamante ne mooy Aïssa ba yeewu na ci jàmm. Rama nag temps bi nga xamante ne mu ngi wax ju bari ji di njëkkantu kii di nga xamante ne mooy jëkkëram mooy Moussa Ndiaye
monsieur Ndiaye wuyu ko benn yoon maanaam monsieur Ndiaye li Rama di wax yépp déggu ko ndax bopp bi dafa fees dell ak i xalaat ba tax na Rama li muy wax sax monsieur Ndiaye tëlu ko. Rama nag bi mu bàyyee xel ne li muy wax nii yépp monsieur Ndiaye wuyu ko moo ngi koy romb dem ak dikk mais tontu ko benn yoon si la ko Rama daal koy wax ndeysaan xam naa ne problème yee bëri rek ndax xam naa ne Aïssa mi ko sori woon la ci yow te bëgg nga ko lool waaye muñal Aïssa dina yeewu ak jàmm ak salaam. boobu nag moo ngi teg xel pour wane ne moom yëgul ne sax Aïssa yeewu na te boobu xam na li xew yépp ndax mbiri pexe yu bon yépp ci ay loxoom la jaar. si la rombee noonu monsieur Ndiaye daal dem yenn ci ay mbokki Aïssa daal leen di laaj waa ana Aïssa moom yeewoogut ba tey. kii di Rama nag bi mu laajee loolu ñooñu toog nañ ab diir bu gàtt kenn tontuwu ko maanaam dañ ko ñàkkal kersa mais kenn nga xamante ne moo nekkoon ci biir jotaay bi bëggul koo xamante ne dañuy wàññi nit ci kanamam wala dañ koy toroxal kooku nag ci mbokk Aïssa yi la bokkoon. donte lii dal Aïssa xelam mu ngi ñaaw ne Rama moo ko def ndax loolu mbokk Aïssa yëpp la ko xalaat ndax Aïssa bi muy doog a sëy si kat moo ko Rama nekk ñu woon ci jàmm te bi am bi tàmbalee donc lañ commencé nekk ci jàmm mel ne ay mburoog soow. si noonu nag si la kooku nga xamante ne kenn la ci ay rakki Aïssa bi mu jógee daal di wax ak moom daana ko Aïssa yeewu na waaye dafa nekk ci jafe-jafe ndax Aïssa dafa yeewuwaale loo xamante ne kenn xamu ko ndax fee mu xamante ne moo tëddoon kenn mëntu faa dugg ndax dafa yàqu. Aïssa daal dafa yeewu indaale doole ju bari ba pare nekk ci hôpital bi di yuux ay yuux yu metti bi mu waxee loolu nag ki nga xamante ne mooy wujj Aïssa sànni na kanam gi beneen côté daal di reetaan daal di muñ boo xamante ne bi mu koy def sax teyu ko ndax mbégte mi nga xamante ne am na ko ndax liggéey bi leer na ko nañu jàpp na ci saasi comme niñ ko waxee woon. mais reetaan yooyu nag xam na ne fees na te moo ngi ragal ñu gis ko ba da koo soppali ay yuux yu metti moom tamit yuuxu ci hôpital bi yuux yu metti daal di jooy daal di simi yëre yi tas musóor gi simi ay daalam tëdd ci lalu hôpital bi daal daan lu kiris ba ñëpp naan waa kii lan la ne ko waxuñu la dafa faatu kii dafa yeewwaale ak wéradi xel lañ la wax waaye nag bàyyiwul li muy def benn yoon ndax loolu moo ngi teg ay pexe ba ñëpp naan kii nga xamante ne daal mooy Rama bett nañu ndax lii nga xamante ne moom lay def yaakaaruñu woon ko ci moom ndax kii dafa mel ne nag Aïssa mii sori na ci moom loolu. ñi nga xamante ne doon nañ xalaat ci moom sax li ñaaw ba tax nanguñu woon wax ak moom dañ ko mujjee yërëm ba dañoo jug ñëw di ko defal ndax jàpp ne kii di Rama dafa bëgg seen doom ji ndax Rama nag bi mu yëgee loolu dafa mel ne dañ koo tàgge ne sa baay a dee wala yaayam a dee maanaam dafa mel ne hôpital bi dafa am ko fi dee. boobu nag docteur yi commencé nañoo découragé gu ci nga xamante ne coow li nga xamante ne moo ngi fi am te ay malade tëdd fa te lépp kenn warulu ko loolu ki nga xamante ne mooy Rama ak Aïssa ci noonu si lañ woowee ay garde ñu daal di jàppoo ki nga xamante ne mooy Rama mu ànd ak jëkkëram ñu génnee ko hôpital bi ñu génnee nag si lañ ko defalee ba mu giif si lañ daal di jël ndox may ko mu naan ki nga xamante ne mooy jëkkër yi di monsieur Ndiaye si la arrêté ab taxi daane ko kii nag xel mi dafa jaxasoo si la ko joxee légalisation kër gi ne ko soo ko yóbbee ba mu àgg garde yi sax dinañ ko mën a yéegal ci kaw ndax xam naa ne su dee moom ak moom rek du yéeg si noonu si la borom taxi bi daal di topp légalisation bi daal di yóbbu ki nga xamante ne mooy Rama këram bi mu ko yóbboo nag ba àgg dafa nangu ta wàcc oto bi mais ki nga xam mooy taximaan bi moo wàcc daal koy lëng bi mu koy yéegal nag garde yi ñëw nañ gàttandu ko bëgg koo jël mais ki nga xamante ne mooy Rama moo ne nag garde yi bàyyi kii di taximaan bi yóbbu ko ndax ni mu ko téyee nii baax na te day ragal su ko bàyyee garde yi bala ñoo jàpp dañ koy gaañ te dafa waxoon ne yaram bi day métti loolu si noonu si la jëlee caabi ji daal koy jox ki nga xam mooy taximaan bi ànd ak moom dugg ci biir biñu demee ba àgg ci buntu bâtiment bi nga xam fa lañ nekk taximaan bi tijji daal di jàll ak moom ci biir bâtiment bi ci noonu si la ko Rama nag daal di waxee ne néeg bi ci kaw la nekk si la ko taximaan bi ne est-ce que duma la bàyyi ci salle bi nga dallu ndax fii mooy gën a féex mu ne ko déedéet yóbbu ma ba ci kaw rek ndax foofu laay gën a sentir sama bopp te foofu laay gën a mën a nekkee ndax sama xel mi ni mu commencé jaxasoo su ma nekkul foo xamante ne arrangé na ma rek man na maa dof ndax kat sama boobu jaxasoo na loolu si la ki nga xam ne mooy taximaan bi daal di ànd ak moom daal di jéggat nànk ci escalier yi bañ yéeg ba ci kaw si la ko laajee fan la sa néeg féetee mu daal koy joxañ néeg bi suñu demee ba àgg ci néeg bi nag si la taximaan bi tijji néeg bi ànd ak moom dugg ba ci biir mais dañoo dugg rek ki nga xamante ne mooy Rama si la xëccee taximaan bi rek bu max ko ci biir néeg mu daanu bi mu ko bu waxee nag avant muy jóg si la gaaw rocc ci caabi ji daal di tëj néeg bi mu tëjee néeg bi nag si la Rama waxee kii di taximaan bi ne ko tey damaa am fête bu rëy te sama fête nag pour ma feete ko il faut que sama yaram bi li ma ci yëg mu dañ ne ko damaa soxla sama bopp te damaa bëgg mën ak yow ñu am luñ séq maanaam ñu sëy
si la kii nga xamante ne mooy taximaan bi daal di koy wax ne ko soxna si li ngay def nii nekku ne première fois dañ ma ko def man liggéey moo ma tax a jug te yéen ñi kuy liggéey rek ngeen bañ a gis dangaa pare pour yàqal ma waaye di nga xamante ne maa la gën a dëgër bopp daane ko man nag damay liggéey te doo ma yàqal sama liggéey daane ko tijjil bunt bi may ma jàll si la kii di Rama daal di koy wax ne gis nga kër gi ni mu toll te gis nga ne ñun dañoo am xaalis gis nga li ma bëgg soo ma ko defalul dinaa yuuxu ñëpp ñëw ndax romb nga garde yi ci suuf ma tuumaal la viol te boobaa dinañ la tëj ba damm caabi ji ndax duma la baal mukk pour loolu bañ a am nag li ma la wax nii danga ma koy defal maanaam man ak yow dañuy séq si la ko borom taxi bi waxee nag loolu nag moom bay boo ñu tëj ma waaye dara jëriñ ma ko sama àdduna si noonu si la Rama daal di yuuxu yoo xamante ne xumbul loolu ndax moo ko tey ndax daloon napp borom taxi bi si la borom taxi bi gaawee daal di daw daal di jàpp gémmiñu ki nga xamante ne mooy Rama daane ko waa noppil garaawul li nga bëgg dinaa la ko defal waaye fi mu toll nii dafa leer te suñ tàmbalee kenn mën nañu fee fekk ndax boobu heure baa ngi tolloon ci diggante 9h jàpp 10h mu ne ko dangay bàyyi ma dem ba beneen yoon saa soo amee temps guddi soo ma wooyee ma dinaa ñëw si la ko Rama wax yow ma wax la léegi nañ seeq nga bañ nga ne ma bàyyi nga dem ba beneen yoon ba yeneen heure ne ko mënuma lool li ma bëgg léegi nga ma koy defal fii ngay gis bâtiment la man ak sama jëkkër ak sama wujju ñoo fi nekk te sama wujj bi nag moo ngi ne ca lalu hôpital ba maa fexe ba mu daanu ci escalier yi jël bu metti ba nekk daal comment ba pare ma dem ci sëriñ nag liggéey ko ba mu tof ba pare ñëw fa jaay leen làmmiñ bu rëy yuuxuñu yaakaar ne damaa crise dara jotuma dara feregeewu ma ki ngay waxal nii xam nga ne wute naag ki nga xamante ne jëlee woon nga ko ci hôpital ba ne ko nag fii kenn nekku fii te ñeem a gis ci hôpital ba ñibbi seegun léegi lu ñu neex mën nañ koo def su neexee sax journée bi mën nañ koo passé mën a yow ci néeg bi te kenn duñu fekk ci kër gi ndax garde yi amuñu droit benn yoon di yéeg ci sama kaw étage ndax ku fi yéeg dañ lay dàq ñoom ci suuf rek la ñuy am si noonu nag si la ki nga xamante ne mooy taximaan bi daal di wax ci xelam daal ne garaawul naa ko defal li mu bëgg rek te dem ndax sama temps baa ngi dem te kii nga xamante ne moom laa jàkkaar lool li mu wax ne moo ko def su dee moo ko def capable na lu gën a pire lii te man mii sama yoon nekku ci coow li kon li mu bëgg naa ko defal rek te dem eggale sama liggéey ci noonu si la ñoom ñaar nag daal di séq maanaam si lañ daal di sëy bi nga xamante ne nag Rama mu ngi ci jëfam ju bon jooju bi nga xamante ne moo ngi koy defloo taximaan bi kii di jëkkër ji ginnaaw bu mu duggaatee ci hôpital ba jëlal Rama taxi ba mu duggee mbokk yi dafa am ku ci woo ne ko ana Rama mu ne ko Rama jëlal naa ko taxi ba yóbbu nañ ko kër ga mu ne ko def nga lu ëpp Aïssa mi fi nga ko bàyyi nga ko ci loxo yu wóor ndax moo ngi nekk ak i mbokkam te ñun ñëpp taxaw nañ pour jàppale ko duñ ko seetaan benn yoon kee di Rama nag dafa nekk ci problème te soo ko seetaanee lii daal sa soxna sii di Aïssa mën na koo dal ndax gis nga bi nga génn ci hôpital yi yuuxu yi mu doon yuuxu mel na ku tàqale kook sa boom ba tax na waroon nga koo dem ànd ak moom toog waxtaan ak moom ba dalal xelam ndax yow yaay góor kat te yàlla ñuy def ñoom ñaar ñëpp te ñaari musiba yi kat su dalee sa kaw dina gën a tiis kon nag benn bi nga yenn ko te dem defal li sa soxna see nga xamante ne mooy Rama moo gën waaye bi ko mbokk mi waxee loolu dana ko déedéet garaawul bàyyil ma toog rek ci ki nga xamante ne mooy Aïssa ndax Aïssa mii daal moo gën a nekk ci dansé ndax moom dafa boole ëmb ak wéra di xel kee nga xam ne nag mooy Rama li ko dal bëriwul su demee ba kër ga xëy na su naanee ndox ba dallu xelam dina dellu si te xam naa ne ci kanam sax dina ñëwaat ci hôpital mais bi nga xamante ne mbokk mi wax na ko loolu ba Moussa Ndiaye jël ay décision daal di toog bi ñu toogee tuuti beneen mbokkam tamit dafa ñëw wax ko comme li nga xamante ne moom la ko kee waxoon biñ ko waxaatee loolu nag muy ñaari wax yi daje ci boppam ba tax ne mu ne kon garaawul bàyyil ma daal di dem kër ga wax ak ki nga xamante ne mooy Rama après ci kanam tuuti xam naa ne du yàgg dara di ngeen ma fi gisaat ci biir hôpital bi ndax ki nga xamante ne mooy Aïssa sama xol ak sama xel mayu ma benn yoon ma koy bàyyi ci hôpital bi naan damay dem fenn si la Moussa Ndiaye nag daal di génn daal di jël otoom daal di taal dawal ay xel yu bari bi mu ñëwee ba agsi nag gis na taxi ci buntu kër gi mais dafa ñëw daal di gaari ci kanam taxi bi daal di wàcc si la nuyoo gardien yi ñu daal di koy laaj nag ana Aïssa mu ne leen moo ngi tane bu baax moo ngi si jàmm si la ko gardien yi daal di wax kon loolu baax na daanaka Aïssa moom lu baax rek ko koy dal ndax lu baax la yéene nit ñi fee mu tëdd moom nattu yàlla la rek waaye dina jóg ci jàmm jërul ngeen di jaaxle si noonu si la borom kër gi daal di reetaanee daal di leen romb bàyyiwul xel nag taxi bi benn yoon bay xàmmee ne taxi bi moo jël si woon Rama ci kër gi moom dafa jàppoon ne rek ki nga xamante ne mooy Rama bi mu egsee dafa woo ay quelques mbokkam pour ñu ñëw jàppale ko dalal xelam ba tax na taxi bi bàyyi ko xel benn yoon mais bi mu yégee ba nga xamante ne egsi na ci kaw dafa jubali ci néeg Rama directement bi mu demee ba àgg ci néeg Rama nag si la daal di jël
li nga xamante ne mooy lokk bi daal di bës bi mu bësee tijjeekuwul mu gis ne néeg bi dañ koo tëj si la fëgg yi foor daal di woo ki nga xamante ne mooy Rama si noonu si la Rama daal di tëbee mook taximaan bi si la ko taximaan bi waxee li lépp waxoon naa la ko lu ma mënti dal fii yaa ma tooñ Rama nag di taximaan bi wax dégg ko ndax dafa tiit ndax xam ne ne ki muy dégg muy wootee jëkkëram la mooy kii di Moussa Ndiaye si noonu si la Rama tiitee loolu sax Moussa Ndiaye nag bi mu fëggaat kenn wuyu ko si la jaaxle ndax romb na gardien ba laaj leen ana Rama ñu ne ko agsi na ba yéeg ci kaw si noonu nag si la Moussa Ndiaye daal di jëlee ci ay caabeem yi nga xamante ne yor na ko ndax kër gi moo ko moom te am na agsi ci néeg yëpp la sañee dugg si la jëlee ay caabeem daal di génnee caabe bi nga xamante ne mooy tijji néeg Rama bi mu ko tijjee nag dafa gis lu yéeme ndax bi mu tijjee dafa jàkkaarloo ki nga xamante ne mooy Rama ak taximaan bi leen Moussa Ndiaye gisee nag dafa tiit loolu ba yaram bi di lox Moussa Ndiaye ci saa si dafa tàng jër ndax bi mu tijjee néeg bi taximaan bi la fa fekk ak ki nga xamante ne mooy Rama mbokk yi nag fii lañ yem ak yéen seen épisode 3 di leen jox dig daje épisode 4 ñu àggaleel leen seen série bii di série Soxor incha allah. dalal ak jàmm ci suñ kër gi di suñ production di leen xamal ne ñoo ngi amal ay histoire yu am solo te di leen jariñ fekkee gan nga ci chaîne bi nga abonné te partagé ko sa ay xarit ngir ñu mën ci jariñu sunu production sunu mbégte.